épisode 24 bu timis daf may fàttali li ma déggoon suñu papa ju baax daan wax. bu kenn ni musuma rey nit ndax rey nit du jël paaka rek jam ko am na wax joo xamante ni ku ko wax gor day mottali ay fanam waaye deena bu yàgg. ñu sosal la yàq sa der ak sa bosu famille tëj la kaso te defoo dara sa baay dee sa ginnaaw ndax metitu xol sa yaay di jooy noppeegul gis ñi ko waral di ko jaale si. épisode bii bokk si yi gën a tooyal sama xol ndax daf ñuy wan l'homme dans toute sa cruauté, dans toute son indignité. nit si ñuulaayu xolam di gën a lëndëm. commissaire bu xam dëgg mu leer ko ni nit ki ñuy waaj a yàq àddunaam deful dara nga gëmm ndax décision bi ci kaw lu jóge. man xam naa ne lii defoo ci dara. ce dossier là c'est un dossier venu d'en haut. ministre buy yàq ay gor ndax nguur goo xam ni fii ci àdduna dong lay yem. ay dëmm yu lay rey ba noppi jaale la. jëf yi naka la ko nit di defee ba pare dem këram jàkkaarloog soxnaam ak njabootam. naka nga mën a accepter ñuy tëj ay innocent yéen ñu fi war a nekkat da ngay nangu injustice bi. monsieur le commissaire xanaa amoo njaboot. déedéet kaay ma wax la man sama papa dafa feebar. mën a lekk ba suur te di nelaw si jàmm mu leer leen ni mi ngi sàmm seeni njaboot di yàq bésu keneen. dossier am na fi muy toll wax dëgg amu ci solo ndax sentence bi atte nañ ko bu yàgg. Quand un dossier arrive à un certain niveau, la vérité n'a plus de sens. Cette phrase est une véritable honte. Une justice corrompue est plus dangereuse qu'un criminel. te li gën a bon du def katu ñaawteef yi fi ne mais ñiy noppi te duñu si wax dara. Kanté mii kenn demul mu des. manipuler justice, police, médias ngir nguur. Certaines personnes deviennent tellement amoureuses du pouvoir qu'elles finissent par perdre toute humanité. te même commissaire googu la utiliser pour jàpp lu Clédor gi nga xam ni ci li ñu xam deful lenn lu dul bëgg a changer jàpp ñàmburam doon nit ku baax. genre policier yu mel nii rek a tax askan ni di xeeb homme de tenue donte am nañu baax ni amul yaakaar gis nga su ñëpp meloon ni moom kenn du leen xeeb. Un chauffeur tente de soudoyer l'agent Amoul Yakar avec 20 000 francs et se retrouve devant le tribunal. ndaxte ñun askan wi lañu fi nekkal. bés boo juumee ba wax ni xam nga say droit ci ay kanamu policier ci ngay gën a sonn. na ngeen di ñëwee sans mandat ni rien sans tenue ngeen ñëw naan da ngeen arrêté nit ñi. que ça soit la dernière fois may xool yow. xaw ma ne la prenez. lan ma la Clédor fait valoir ses droits mais kenn dégluwu ko. une société devient fragile quand les personnes censées protéger les citoyens commencent à les terroriser. Le pouvoir sans limite finit toujours par humilier les plus faibles. waaye faible wala ñàkk warula tax mukk ñangi ndaxte góor dëgg yaa ngi koy xam si biir robinet yi tëjee ndaxte loolu du mës a tax mu naan petit. waaye ndogal boo gis day fekk loxol doomu aadama ne ca lii xew tey ba papaam jaara ci génn àddina suñu borom day àtte de. moom de nanguwul mukk dëmm rey ko ba pare di ko jaale dem na ba naan sax su fi borom këram nekkoon du ko mus a jël. seen enveloppe bii nag bu ngeen di dem ngeen yóbbaale ko ndax bu fi Alpha nekkoon loxo du ko laal. papa ak borom kër bu réussir éducation njabootam yaa ngi koy xam bés bu dëddoo. xool leen Fela mi ngi bañ donte baay ji nekku fi xool leen yaayam mi ngi bañ itam donte borom këram nekkatu fi. gis ngeen ni ñu yaree doom noonu itam la ñuy yaree soxna. te yar googu du ci dóor xas ak a saaga. yar googu ci exemple la. li ngay woote ak li ngay bañ nga fexe ba muy feeñ ci say jëf. papay Fela noonu la meloon moo tax njabootam sàmm valeur yooyu tey. li la ñuy wax ni féwal du tëb doom jëpp tax moo fi ne Fela la muy ñàng-ñàngul ministère bi ca nday ju la ko jëlee doom ja nday ja. wax ngeen dëgg amuñu kër gu rafet amuñu xaalis bu bëri. dangaa gis leen kër gi moom naat waaw dafa am ñoo xam ne bëgguñu dara. mais am nañu ngor ak ay valeur te loolu dara gënu ko. lii bi ma juddoo ba léegi ma ne maa ngi koy soog a gis yàgg naa jaale ji de. waaye yow ñu jox la enveloppe bu duuni nii. nga delloo. il existe des personnes pauvres financièrement mais énormément riches moralement. wuteeg ñii di seddoo alal gu ñu moomul moo tax du ñu mës a jug ci ay tolof-tolof. le cœur le plus pauvre n'est pas toujours celui qui manque d'argent mais celui qui manque d'humanité. te képp kuy jaay information ni imani rek ngay mujjee di nga dem ba kenn dootu la wóolu jub rek moo am solo. au final épisode 24 bu timis di ñu jàngal ñeenti dëgg ni ñeenti jub Kocc Barma yi. nekk ci dëgg mën na laa xañ jàmm waaye yow nes rek ndaxte gis nañ fi yonent yàlla Yuusuf gis nga soo saxee si dëgg tôt ou tard suñu borom dina la jàppale. responsabilité atte wala inculper ay nit bés bu àndut ak ragal yàlla yoonu safara bu la seytaane di xàllal képp la. te it ñàkk bu mu la tax a ñànki sàmmal sa ngor te xam ni yàlla ñëpp la fi nekkal. te wor wéet rekk si topp képp ku koy def di nga dem ba dootoo gisati koy war. laaj bi fa laa jëmale ci baay ji damay tëdd ba guddi di ko laaj sama bopp. papa lu tax nit ñi bon lu tax nit ñi soxal mën a tooñ
Pourquoi autant de méchanceté ngir alalu àdduna boo xam ne fii lay jam? lu tax ay journaliste di yëkkati ay defkatu ñaawteef di leen layal? lu tax lu toll ni justice di nangu ñu koy instrumentaliser? lu tax Sénégal balaa ñu laa wax génie politique rek nga nekk ku dàq jalgati yoon, ku dàq maguy? lu tax soo dëggoo respecté sa liggéey ñu ni la da ngaa gëm service wala da ngaa soof? Est-ce que au fond problème bi du ñun askan wi? ndax ñun ñooy xas corrompu yi te ñun ñooy corrupteurs yi, ñun ñooy xas ay bras longs te ñun ñoo dàq woote naan diw boole mag diw ngir mbir yi gaaw. ñun ñooy woote naan ñaata laa la mën a neexal tey ñoo xoolaat suñu bopp, ndaxte ñi si kaw mënu ñoo changé mukk te ñi si suuf changé wuñu. waaye ni mu amee ñi alalu àdduna këf noonu la amee ñu mu tiitalul mukk te fu leen dëgg fekk ñu jibal ko. gis nga saa yoo foogee ni mën nga contrôler lépp lu la wër yàlla dalay won boppam nànk-nànk. seen bi may gis Fela biir kaso muy wax ak papam bi mu yëgul ni dee na sax ma dellu gisaat Fara di ko yàq di yëkkati ministre Kanté di ko def héros. ab danger moo fa nekk def ñombe Kanté jël ko nee naa la jébbal ko justice def liggéey. Ceux qui ont créé le piège sont eux-mêmes qui viennent jouer aujourd'hui les sauveurs devant le peuple, parce qu'une population qui entend souvent un mensonge répété finit par le prendre comme une vérité. waaye réew moo xam ni xaalis mooy diriger jaay sa dignité moo lay gënal sàmm dëgg. soo leen seetloo lépp ñun la, ñun ku am xaalis ñu fonk la déglu la, ku amul xaalis ñu xeeb la duñu la may nopp. ñun ku ñuy wax lu ñuy jëriñ duñ la topp kaa ak buzz yi rek parfois mu wax dëgg ndaxte dafa xam sénégalais yi. réew mu ne njiit gi nga mérité rek ngay am, bu ñu mere kenn nañu mere suñu bopp. waaye ba léegi am na ay nit yu jomba def ñaawteef ndax seen kàddu waajur yi des ci seen bopp. même suñu dëddoo bàyyi su fexee ba doomam di fàttaliku ay kàddoom muy des ci ay noppam mu koy jubbanti te nekku fi réussir ni. fi mu nekk nii damay sant yàlla bu baax alhamdulilah ak lu mu mën ci doon bi ma doon am lu mu metti mooy su fekkonte ni dañuy Fela moo jël alalu askan bi. soo génnee ku la xool nga xool ko sigil ca kaw sois fier de toi nga won leen ni man defuma dara. te ba àdduna di tukki dina am ñu bon waaye fexeel ba bul si bokk. yow soskat bi yow yàqkatu nit bi xamal ni képp koo ko def li Fela di yëg nii tey nga koy yëgloo li yaayam di yëg nii la bépp yaay boo sosal doomam di yëg. mën naa ne yéen ñaar yéenay ànd lan la dënn mi da koo daanalaat. oui moom xam nga nekk ma fa te bu ma fa nekkul du nangu jël garabam yi yow yaa ma mën a dimbali si loolu. donc bés boo demee bay sosal nit ba di ko tuumaal xalaatal répercussion yi mu mën a am ci njabootam. yow mii gëm yàlla sooy waxal lu baax mbaa nga noppi. te yow mii ñu dénk justice na nga tëddee njaaxaanaay bañ a topp alalu àdduna. maa la wax na dëgg justice su réew kenn waru koo mën a instrumentaliser. la justice ne doit jamais obéir aux politiciens. Diakhaté xanaa bëgg promotion. Bien sûr. Alors défale ce liggéey et réactivement ce putain de dossier. C'était tout, tu peux disposer. mais malheureusement ay privilèges tax nañu tey ñu bëri di jaay seen ngor. Clédor mii ñu bëgg a tëj jaarale ko ci justice bu jeng tragédie la. ndax quand la justice devient un outil politique aucun citoyen n'est en sécurité. ndaxte bu boobaa loi bi sàmmatul néew di doole yi. une justice manipulée n'est plus une justice, c'est une arme silencieuse. Et le ministre de l'Intérieur na xam ni le pouvoir n'est pas fait pour dominer le peuple, il est fait pour le servir. su nguur demee ba ragal dëgg gi jóge ci askanam na xam ni système bi yàqu na. mais l'histoire nous a appris une chose, aucune oppression basée sur la peur ne dure éternellement. te su may gis vautour yi ay agents yu médiocre di kontaan ci li ñu def Fela ndax da doon def liggéeyam normalement. Fela li ko dal du ko mérité man dama ko yéene de. Fela dafa gën ñu tëdd kas. xanaa fekk fay boroomu jigéen. tey ñu naan ko dafa gëm service ñi ñoo bon. waaye nag ku bon mënul bëgg ku baax. day fekk moroomam bu ko dàq def ñaawteef mu yëkkati ko ca kaw naan kii mooy génie politique. l'inversion totale des valeurs ci ay muskalaf yu leen waroon sàmm. tubaab de dafa ni la médiocrité déteste l'excellence car elle lui tend un miroir sur sa propre paresse. mais nag Kanté ne peut rien pour attendre mbugalam tàmbali na sax. Sadia mi ngi ci leneen ak ki Kanté gën a bañ. yàlla rek aay ci fóotu mbuur. nit mën na bëri doole trop mën a rëcc nit mais kaso conscience mooy kaso bi nit mënul rëcc. la paix de l'esprit est interdite aux méchants. loolooy dëgg ndax mën nga daw bët yi la nit ñi di xoolee dëgg la mais say takkandeeru bàkkaar mënoo leen rëcc mukk foo dem ñu topp la fa ba sa lalu sukuraat. te li intéressant ci Ndiss mooy j'ai l'impression qu'à travers elle prise de conscience mën na am ci Ndiassé ak Sassoumane. mais est-ce que amu woon dëgg suñu kaw ma ci ay bêtises rek laa tëkk jàngal ma ñu leçon. te lépp ci semu la jóge loolu rek moo tax ñu naan mbaax dafa am solo ndax ki ngay soppi tey bul xam moom nit yi mu mën a changer suba. te bul fàtte sooy seetaan del jàngale.